لي إني فقير ومسكين ومنكسر ما احتاج غيرك في تيسير أوطان. السلام عليكم بوك انترنت الأمين تي في نيغي في تيواون تي ارميلو خالخوسي tay ñu ñëw fi pour bay armée li défarat nettoyer wadjal gamu gi ak suñu bokk talibé yi nga xamné ñom ñoo fi teud ñu dugg ci biir won leen image yi waxtaan ak mbokk talibé légui légui طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آماني كما أتوقع. نيغلن دي زيار سيغ بي سونا سي نيغ لاي نوي بو باخ ديلو ديلو زيار وا تاي لان مو وارال ليغي بي تاي بون تو دابور داماي نوي سونو خليفه جنرال سيرن بابكر سي منصور نوي نجابوتو سيدي حاج مالك سي ييب دي نوي نك تيلي بي ني نيمو تود موي الامين باسكو نيون الامين موي سونو وسيله موي سونو ليب تا تاي تاميت داني ام كونتانتمان ci Al Amin TV diñu interview parce que ak suñu président Momadou Diagne Simbeng président TBF ñep xam nañ digëntem ak Al Amin tay nak dañ fay tew ci mbayum xalkhous bi comme niñ ko yagg di defé yagg dañ fay tew ci digëlu le président Diagne Simbeng secrétaire directeur général SN HLM président association TBF tu waan ba faaw ci digëlam lañ fi ñëwé tay pour japp ci liggéey bi distribuer ay ndox joxe ay ndéki voilà lolou mom mo nek sunu voilà am ñi fi tedd ni fi lañ joggé su ñun lañ nekkon yalla dogal tay ñom ñu jitu keuru deug gi nga xam ne yag ñepp fa lañuy mujjé ak ñi nga xam dañu yor seen mbokk fofu ba paré duñ leen némé ko duñu défar armée li bayyi armée li mu am ay mbokk ta lan ngay wax ñooñu lan nga leen di digal wa bon xana di wax rek ni ay armée mom kenn ku nekk xam nga ni moy keuru deug gi te ku fa wajalul tamit bis dina ñew ñu yobbu la fa bayyi la fa fi ku fi amul parent am nga fi mbokk ba nga am fi décalé même bo ngeen bokul diiné sax défé na nga rob ay armel mu am ben melokan bi war nga mëna dem nga nettoyer japp ci liggéey bi di wax sénégalais yi buñu amaté sen mbokk ñu denc leen way laqku yi nañu leen di am nañu am taxaway ci ñom di leen némiku di dem di nettoyer loolu mom ñing koy wax ñëpp wa ñu ci bayyi xel bu baaxa baax légui lan ngeen di wax ñi nga xamné dañu wara gam ci waccayu gam gi lan nga leen di wax wa bo gam gi mom ñu leen di wax rek ni ñetti gam lañuy gam ñetti gam amna ñaari gam yu wessu gam wu ñu ndax situation yi ni mu démé won gam bi nak avec le khalif général ak population tuawon bi yépp lépp lo xamanténi war nako ñi ngi ko ci def et puis l'association TBF tuawon ba faaw dencal na leen mbax su yo xamni comme nim ko défé won ci CR général bi inshallah taxaway bu am solo ñi ngi koy préparer pour gamu bi di ñew inshallah li nga wax non dina tax ñangeen yek jangeen ñu contane de wa non c'est que ni sax ñoy gëna contane ak jaweel yi voilà di nuyu nak jeunesse bi fi tew yep di nuyu la présidente Fatou Anne présidente cellule féminine di nuyu suñu tante yi ñu andal suñu sœur yi di wax rek ni jeunesse TBF ñi ngi leen di gëreum di leen sante bu baaxa baax comme niko président Diagne Simbeng waxe jeunesse bép genn nañ mobiliser wu ñew japp ci liggéey bi ma sha Allah yep xam nañ ni Seydi Hadji Malick ak Serigne Touba am nañ ay lien de parenté té défé na né lépp rek fa yalla la jëm lépp fa yalla la jëm ñun xamuñu tiwa won xamuñu touba xamuñu layen xamuñu ñassène ñun arkhul anu karim lañu xam ak yalla suñu borom lépp lo xamanteni dañ koy def té yalla tax ñin ñëpp képp kuy julit da nga té wara dem tour ci sa ñaq génn sa poste nga def ko ci fi nawé daan amu fi championnat amu fi dara amu fi njabotu Alhadji Malick fi am njabotu Serigne Touba bu Boukounta Ndiassane bu Mame Limamou Lay ak bu ñassène fi ay julit ñoo fi am yoy mom nañ ko dakk lool waxe xalé la rek sama cëru ci bis bi tay mu naani ñaar la benn bi muy en tant que julit ma war fe ñew fi bi ci dess ma nekk ci benn association buñ naan TBF Tuane ba faaw le président di Momadou Diagne Simbeng ku ne xam na ko SN HLM tay yalla dogal bi bis bi tercé c'est pas la première fois duñ ni bulet yag nako def mu ne man samay ndaw lepp lo xamanteni ci li rek khadra mam seydi hadji malick ci dañ koy def radiyallahu ta'ala anhu bëgg na ñu ko ñu leen fay sant motax ci ñeul ben man la dama fay tewa ñaari tew dama fay tew ngir julit gi ma doon julit am fi ay mbokk am fi ay dekkendo am fi ay parents bi ci def dama ci tew ngir association bima bok muy tiwaon ba faaw
Diallo Dogal ma nek présidente cellule féminine Téofi. Légui lan ngay conseiller comme sa morom yi nga xamné ñom ñoo fi nek tay taxaw tay ci liggéeyu armée li lan nga leen ko sax amna ñoo xamné duñ dugg armée ndax dañoo ragal ta xamu ñu né dé mo ñëk mom di ñëpp fa lañuy mujjé. Waaw bi nga ginnaw bi nga xamanté ci ni sant nañu Yalla julli ci yonent bi sangu sangay sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam di nuyu le khalife général de Tidiane Seigne Mbaye Si Mansour d'ailleurs fofu la waro na jëkke limay wax lén la parce que tay ñun fi dañ fay wara ñew budul li dañ fay war di ñew parce que tay ay julit ñoo fi teud lima wax sank suñuy parents ñoo fi nek suñuy dekkando ñoo fi nek suñuy xarit ñoo fi nek té kulli nafsin sayhatil mawtin bakkat bu ñam du di nga ñam dé nous venons de Dieu et nous retrouvons vers lui kon nak amna lo xamanté ci ni li limay ñaax nit ñi rek moy ñu gëna délo suñu xel ci Yalla gëna bolé xol yi tapé xol yi gëna doon ben yénenté jamm di def lu baax té xamni bis bi du ump kenn ñi dañu fé jitu waye ñun ñoo ci top Yalla na yex nak ñu yag fi lool di len ñaanal di wax ni nak le président Mamadou Diagne Simeng taxawayam ci tiwaawon li duñ ni boulet parce que dafa créer ben association buñ nane TBF tiwaawon faaw association bi c'est un levier de développement TBF bi lay teye ngir jappalé ko son excellence monsieur le président de la république Macky Sall té bop ba tay nak amuñ ci tank ginnaw tank kanam rek lañ ci am fi lepp lu fi war ci matériel ñew na fi camion matériel la fi indi ci walu brouette PL rato dara manké wul ndéki aussi machallah ndox yi kenn xamul numu toll lool lepp ñuko ci sante diko gëreum parce que nak da ko wara def en tant que julit rawati na Yalla may kay nombal tank mu nekk fi ci tiwaba di doomu hadara bi jere def kon soxna ci sa kër sa jëm na taggu kër ñu jël la kër yobul la kër wuté ngi ni ci ñaari kër ñu xamne Yalla moy baram jam morso bu wex bu yomb lol la lay lamas alal je jep dal di ni mes dal lu charax sax du fa dess ñu xamne Yalla moy baram jam kéro na nday di fatte do kéro morom du tal morom xana morom di tal borom ñu xamne Yalla moy baram jam suuf sa la wër mo di sa kër suuf sa la ti mo di sa kër sa jëf ju baax mo di sa lèr ñu xamne Yalla moy baram jam طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آماني كما أتوقع ndamna di ba legi ñi ngi fi tiwaawon ci mbayum armeli fi ci armelu khalkhusi tay ñi ngi dend ak suñu benn papa ñu am question yuñ ko laaj tuuti rek alhamdullilah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah fana di sant yalla rek wax deug yalla li mom warna mëna nek parce que serigne babakar si abdul aziz fu mu woté yaakar na ni ken du dess kon li yaakar na liggey bi warul am benn jafé jafé gaaway beek ni nga xamné ni la ko nit ñi liggéeyé dal warul bet ken wa ma sant yalla baax di dilu senent bi di ñaanal señ mu ndaxa mu yag fi lol tanda wër di ñaanal señ mbey si mansour mu yag fi lol tanda wër di ñaanal sama serigne nak cheikh abdou karim borom makari ma akhla liggéey bi dañ ko dégg xaar ñu ko ci won ndax tiawon ak touba ken mu leena xajal dama ni mawdaay bamba moy mawda kon nak ta sebra dañi maam fepp fo leen dégg lu baax dom ah dem leen ngeen tour fasene ñak motax ma na sama jambar ji di jambar seigne fallou muy babakar mu kabaro deuk pir ñu ñew ci liggey bi liggey nak ba mu jeex nak tan nak toguñu dañu liggey ba mu jeex tak ndax seigne bi dañu ko jaral tan nak lu baax nak bu xaar kenn ko la ci wo ba nga ñew di tok ci ker gi lolu indi dañu ñew liggey ngir tiwaawan gi ak demi seydi haji malik ngir demi seydi haji malik ak ngir demi seigne bamba ñew japp ci liggey bi te lolu nak dañu war ndax nak dañu deuk ci tiwaawan fi juddo fi yoro fi di talibé seigne bamba waye nak di talibé seydi haji malik ndax lepp ben la ndax lu bax nak dong lañuy sap da nak lu bax nak bokay sap nak bo déwul xaar ma yalla kon sa lu bax dess na dama wara ñew nasi liggéey bi ma na sama jambar di muy babakar mu kabaro wa contane lool nak ba mënu ñow wax begg nañ lool dal ñi ngi leen di sante bu baaxa baaxa baax di ñaan ñu gamo ak jamm ci barké seigne bamba ci barké seydi haji malik ñu dalal gani nak wacc lali jox gani baña tak nak ñew teñando gani loolu muñ ta ne nak nan wacc lali jox ko gani ñu teud ci suuf liggéey jox leen ñu ñaanal leen ba jamm ñu gam ci jamm
ndax kérok ba Aladji Malick wacce Serigne Touba dafa wo Mam Cheikh Anta Mbacke borom dara ma ki ngeureum niko Aladji Malick sama ma ju ba ju goraja dafa wacce ab legay dama beggon nga dem jaalel mako te dejeelal mako kérok la Mam Cheikh Anta départé gawan ñew tiwawan gi jaalé ci Mam Aladji Malick ci barkep Serigne Touba lu jitu lolou Serigne Touba def na bi ay ngani ngan keur Cheikh Mourou beugay gi ci tiwawan dañ di jenn jëm té kenn mënu leena takalé motax ñun buñu joggé ñew fi don élément Serigne Abdoul Karim Mbacké mom Serigne Fallilou borom makari man akhla dañ fay wara ñew ndax Serigne Abdoul Karim mo ñu jangal mbax wan ñu lan moy mbax défar ñu ba nit ñi diñu gis diñu bëgg ñu xamé lan moy mbax ba man ci tek suñu tank motax biñu déggé lu bax dégg ni fi man nañ fay am fajuk aajo aduna ak alakhirah ñu dag tank suñu bagage ñew fi ndax ku am ngeureumul yalla ku ko ku mu ngeureum nga am ngeureumul yalla te Aladji Malick ñepp xam nañ ni da am ngeureumul yalla ndax liggéey yalla ku ci laal ku ne liggéeyalo nit ki ne yalla ngay liggéeyal ndax ñun ñepp fi lañ jëm ci tabarakallah ta yaakar na ne ku xey ku ne sa kër di nga ko balé di nga ko raxas mais di nga ko ciuray waye ñi tedd fi timil wuté wu ñak ñi nekk ci biti kon yaakar na ni ñi defé suñu kër ba mu rafet war nañ ko diko défaré fi tabarakallah bo gisé nak tay jeunesse bi ñoo fi ëpp bolay wonale legi jeunesse bi yeb tabarakallah sen xel yi mi ci yalla waye mi ci unity waye mi ci yoonu diine mi ci yoonu l'islam kon tabarakallah li day gëna dalal xelu hadara bi no dox ñun keur sira hadji malik amuñu luddul li jeunesse bi lañu am te yakana liñ leen gëna woowat rek moy yu melni fuñ ko wotete ak yeneen yu deme ni kenn waruñu ci jitu tabarakallah ndax li moy sagu kilifa yi ndax ñun xoluñu suñu sak mais sagu kilifa yi lañu xol tabarakallah kon buñ fi dajé def lu melni defaluñu ko kilifa yi waye suñu bop lañ ko defal ndax lu way jital sa bir bammel ak tabarakallah bo dewe mom nga fay fek kon yakarna li ñu def ni ci ndigalu khalifa bi lañ ko def way ci ndigalu seigne babacar seydou abdou aziz way yeena ñu yiwu ndax bu wote won timil ba ci biti ni ne dañ ko fek ci pour liggeeyal ko kon bu wote ñun jeunesse bi nga xamne ño nek bi tiwawon ño fek ci wat ko ci lolu dañ ko jappale ci liggey bi tabarakallah ñi mewul bor mom Aladji Malick da am fay Aladji Abdou Aziz ci dabakh malik rek dafa doy sekk ci ni Aladji Malick ñi mewul bor da am fay asgor la ku tedd la ku bax la ku rafetup xol la mom Aladji Malick kon dan ko wara bëgg diko liggéeyal diko jox suñu ñakate diko siara talibé Serigne Touba bo mëna doon bo dingaté Aladji Malick kenn mënta té suñ borom duma la ëlëk kenn ku mëna doon talibé Aladji Malick ko mëna doon lo liggéeyal yalla bo dingaté Serigne Touba kenn mënta té suñ borom xisab la ëlëk ndax ko ci xass morom mi nga xass talibé yi nañ nek ci deug te nek ci ak njub te wormal suñu kilifa yi kenn mënta té Aladji Malick li Aladji Malick Serigne Touba di Serigne Touba Baye Niass di Baye Niass Seydina Ali Mamou Lay di Seydina Ali Mamou Lay te ñom ñep jenn jëm lañuy liggéel muy Seyduna Mohamed mi gën ñep nañ leen rafetal suñu xol yi te yok suñu paspas yi te tégué ci deug deug mënta romi nopp ay mënta yo su bay déna daanu mënta romb yegg su fala kay ka nga dooron déna nañ leen moytu saytana sey jaxase tarixa yi xam nga aduna mom lepp xel la rek ndax damay wax ne nit ki da ngay yar sa bop seen kër bala nga ñew tabarakallah ndax bo xasse yek si fi nit ñi mënatuñ la yar mais yow yaay yar sa bop ndax bi serigne bi toge amna ñu tok fele tabarakallah tok dal waye ñi nga xamne timi ño songu serigne bi pour encore ëlëk ñi xamne kilifa kën du ko sonal mais kilifa dañ koy sakanal surtout serigne babacar seydou abdou aziz mënul jann kenn waye mënul pousse kenn waye ñu ñaan timi ëlëk képp kuy ñew nga yar sa bop bala nga ñew ndax fi place yu yar la ñi tedd fi kenn mënul wax kenn mënul juk ku ci nek bo xalaté ñi tedd fi rek yaakar na ni lepp lo nara def ci lu war lo déborder war nga xolal sa bop kon seigne babacar seydou abdou aziz li ñu ko def sank wax deug yalla déssé na rafet waye ñu ñaan suñu bokk jeunesse bi rek benen yoon ñu xol seen taxaway xol seen jëfine bala ñoo ñëwati fi xamne fi bi essat waye fi ay armel la ay ño xamanteni suñu mbokk la won ñoo and ak ñun yalla dogal ñu tedd fi tabarakallah kon bu ñëwati nañ leen di bayyi xel bu baaxa baax benen ñu timit ñuy ñaan ah comme que ñi ngi ci site bi ñuy ñaan rek tabarakallah autorité yu mel ni xam nañ ne chaque année mbolo mi day yok ñu ut sécurité bu doy te ko fi tek legi ut sonorisation bu doy nga xamne bu ëllëgé lepp dañ koy tek ci organisation ndax lu amul organisation du dem ñak sago lañ koy tuddé wala ci bi fi sëriñ bi sëriñ bi accé wax dëgg yalla comme liggéey nañu so ba légui ñu doon liggéey dañoo warona bayyi sëriñ bi may ko afiya mu ñaanal mbolo mi ñaaxaat leen kenn ku ne dellu am lo yobale lolou mo doon gëna rafet waye
kilifa ñew mayoko ben fu mu noyé sax mayoko ko lolu yaakar na né li ñuy wut buñ bëggé mu sakan duñ ko wuté nonu talibé nga wara am digël dox ci digël am kilifa moy li am solo boko amé am nga solo boko am amo solo ku wër rëma ba ma way li mom kenn rafet lu ko la kilifa ñew nga wara am yar am téggin wacc sey cër tok muy wacc jakalo askan wi ñaanal leen ci liggéey bi denkaat leen tek leen seen atal mu taxim ba déwé nak jamm ñu ñew di falax falaxi lu ñe di ko def amna lo xamné dal wax deug yalla ah ñu ngi ci jéggulu ndax jabot momul bopam waye li dal man yag na tuawon mbayum armel bu ne damay ñew señ may abdou ñew nu tok waxtan ak nun ci ndigal ñaanal nu nu jog ci yar légui ñi nga xamanteni ni ñom ño def lool nu lan nga leen di mëna wax talibé nan la wara mel ci kanam serignam nan la wara taxawé nan la wara def ñeneen ñi koy gis waaw talibé ci kanam serignam talibé dama jëlélé muy xatal serignam sax waye warul dox ci kanam serignam warul tollo ak serignam dafa wara nek ci gannaaw serignam jital ko ludul sax muy lendem lendem go xane gi xamuñ ndax dana dugg ci daram deet bu boba nak la talibé bi wara jitu lum nara tabbi mom talibé bu mu tabbi ci waye mam sidi hadj malik radiyallahu ta'ala anhu mi ngi wax ne bi hurmatin wasala man qad wasal wa bi tarkiha fasala man qad fasal talibé bu beugé ndam ëlëk ci kanamu serignam dafa wara and ak orma dafa wara and ak orma and ak sago ci li nga xamne mom lay wut lolou mo gën waye bu fekke andok sago da ngay dem la ngay liggé da fay naxsay haba am mansura lay don rek da fay melni pousser bo xamne bi dang ko jéré rek mu dem té lolou kèn ñaanu ko yalla nit ñi dañu ñëw pour sakku tiyaba pour liggéeyal yalla liggéeyal mam sayyid hadji malik liggéeyal khalifa bi liggéeyal njabot mam sayyid hadji malik yépp ah lima leen di ñaax moy ñu délo ci suñu xel xamne fi armel la ku ne am nga fi cër say famé ngi sax njabot nga fi nekku lu ci kër nekku lu ci xew armel la ñu nek ñi fi tedd yalla leen fi indi ñu ñi fi nek ni saxunu fi ñu bayiko xel ndax li dal yéne sa kurus ñaan and ak yar mo gën yéne ciow ni kon nak ah ñu ngi ñaan al amin tv seen taxaw ay yalla yag seen liggéey ñu koy rafetlu gëna yéssa suñu ciofer rek xam général de tidiane tabak simassour ñaan serigne may abdou taxaway ci askan wi serigne may abdou ci njabot tubarkal ak njabot tubab alhadji malik yeb magi djeglu ci cadeau yi nak xamna du luma bëgg waye bala may tej rek ma gëna dolé ñaanal khalifa bi ligéyam yi mu commencé yal nako yeggalé ci alhamdullahi rabbil alamin rakam yi nek ci gannaawum diko jappalé ñoom itam yal na len yalla may wër may len tal ci barke yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ki nga xamne moy suñu serigne nak serigne babakar ci abdul aziz yan biko yalla yan muy daraji yal nako woyof yalla woyofal ba fimu ko bëgg yobbu mu yobbu ko fa ci barke yonnati sallallahu alaihi wasallam kep ku mu jangal yalla am xam xam kep ku mu jangal yalla am taqwa kep ku mu jangal yalla am ndamal yonnati bi yalla am ndamal suñu borom tabarak wa taala wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa mbok internet al amin tv ñi ngi won fi tiwa won ci armel yi yakar na ni gis ngeen liñ leen indil gis ngeen image yi ñuy contane torop ci tew biñ fi tew ma leen di jox dig dajere xamna ba gambu gi inshallah di gëreum sama cameraman bima andal babakar ndjay ak technicien yi ñi andalon yep ñi ngi leen di gëreum bu baax di leen wax ba benen yoon rek inshallah ci waccayu gambu gi jere ngeen jëf inni faqirun wa miskinun wa munkasirun fahtahja ghayra